xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Le groupe WhatsApp de la coalition Diomaye Président daal dina changer tour daal di tudd le CDP coalition Diomaye Président conseil des leaders national. bu ñu sukkandiku ci Les Échos bi nga xam ne moo joxe information bi ci édition bi mu génnee mercredi 12 mai ancien plateforme boobee day maanaam di groupe WhatsApp bu njëkk ba daan nañ koy supprimer ngir créer groupe bu bees bi nga xam ni madame Aminata Touré di superviseur général bi moom moo créé groupe en question bi nag jamono jii ñu ngi wax ni 409 membres ñoom ñoo ci nekk ci ay sources internes journal di préciser que nag ay soutiens yu bëree bëri yoo xam ni ay soutiens encore discrets la surnommés les snipers et acquis aux idéaux de la mouvance ne sont pas encore officiellement manifestés, laissant présager une mobilisation plus large derrière le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. L'enquête lu jëm ci wàllum controversé marche d'armement de 45 milliards de francs CFA ñu war koy amaloon ci jamonoy Macky Sall loolu day mi ngi sàmbaale kon ginnaaw ab plainte bu ñu déposé par l'agent judiciaire de l'État AGE bu ñu sukkandiku ci information de libération ñaari intermédiaire daan nañ leen ci inculpé placé leen sous mandat de dépôt dans le cadre de l'information judiciaire ouverte au troisième cabinet financier. Parquet financier bi ci boobu nag daan nay requis un mandat d'arrêt international contre homme d'affaires bii di tur Petit Bobé ci société écran boo xam nag moom moo ko yoroon ñu ko doon utiliser woo dans un système de rétrocommission épinglé par la CENTIF. Par ailleurs, compléter le journal, un autre volet du dossier mettant en cause un ancien ministre a été transmis à la haute cour de justice. Déclaration de patrimoine ay ministres yoo xam dañ leen épinglé ñoom ñi lan la ñuy risqué ngir subir ko. Invité de l'émission Point de vue RS, le président de l'Office national de lutte contre la fraude et la corruption OFNAC Moustapha Ka bu ñu sukkandiku ci l'Observateur day daan nay révélé que ni yenn ci membres yu gouvernement yi nag ñoom ñii affectué wuñ seen ay déclaration de patrimoine ñoom daal di bokk nag ci 558 recalcitrantes sur 1594 personnes yoo xam nag daal ñoom ñii lañ doon xaar. Moustapha Ka moom mii day daan nay reporté que si l'OFNAC privilège pour le moment une approche diplomatique et pédagogique, il ne manquera pas d'infliger des sanctions aux agités qui continueront de refuser de se conformer à la loi parmi les pénalités prévues. Li c'est l'Observateur bokk na ci maanaam daté 4 di salaire mensuel di concerné maanaam salaire moo xaaju ñeenti xaaj ñu tey benn xaaj bi bokk na ci aussi exposé des peines de prison allant de 6 mois à 4 ans ak amende boo xam ne nag dina tolloo au tiers de son patrimoine. En outre, sur le plan administratif personne bi ci boppam nag daal mën naa dem sax ba dootul exercer ab fonction publique. Compléter le quotidien du groupe Futurs Médias. Sortie de prison à la faveur d'une liberté provisoire après 14 mois de détention. Farba Ngom ci boppam nag week-end bi daan na dem ca Fouta ca fiefam au milieu de ses partisans. Le député maire des Agnam daan na évoquer avenir politique am que le monde entier chasse une chose, celui de l'Alliance pour la République, et je demeure un militant de Macky Sall. Loolu daal di xamle daal di koy wax moom mi nga xam ne moo di Farba Ngom. Farba Ngom daan nay embrayer en plaidant pour le chef de l'APR qui veut succéder Antonio Guterres. Je demande à tous les hommes de Dieu, aux chefs religieux et coutumiers, ainsi que tous les Sénégalais de prier pour que Macky Sall ci boobu nag daal di accéder au poste de secrétaire général des Nations Unies. Maître Abdoulaye Tine daan nay xam ne ab président du sacrifier ay négociations stratégiques pour ab meeting. ci ab entretien bu mu accordé l'Observateur, le ministre conseiller et porte-parole de la présidence Maître Abdoulaye Tine daan nay apporter des éclaircissements sur l'absence remarquée du président Bassirou Diomaye Faye au meeting sargal de Mbour samedi dernier. Le successeur de Ousseynou Ly moom mii day daan nay récuser fermement l'idée d'un rendez-vous manqué volontaire. Selon lui nag agenda diplomatique bi moom mii nag daal mooy li nga xam ne moo jiitu agenda politique bi muy xam ne le chef d'état ci boobu nag daal li ko téye woon mooy sommet ba doon am ci Africa Forward au Kenya. Le président Bassirou Diomaye Faye ci boobam nag daal moom mi deful ab faux bond, il était retenu par un devoir d'état. Le choix a été simple, un président ne sacrifie pas des négociations stratégiques pour un meeting même si important soit-il.
Concernant le défaut de communication déploré par certains militants, le responsable du président évoque une flexibilité des obligations présidentielles. Les militants n'ont pas été informés plus tôt parce que l'agenda présidentiel est vivant. Face aux critiques, Metin affirme que la mobilisation n'a pas été affectée. Elle soutient que cette absence ne peut pas fragiliser la morale de la base, soulignant que l'État Caroline Faye a refusé du monde et que les militants ont escandé Diomaye pas son absence. Ngir conclure nag interlocuteur du groupe Futurs Médias du côté du groupe Futurs Médias bi daan na gis nag daal ab arbitrage une leçon de gouvernance affirme que ce que certains appellent rendez-vous manqué le terrain l'appelle preuve de maturité. Colobane ab jaaykatu dàll moom mii moo fa rey xaritam ay aveux yu glaçante nag la daal di def ab règlement de compte entre ñaari jeunes vendeurs de chaussures moom mii mu daal di viré ci ab daraam dimanche fukki fan ci weeru mai à bord du lycée John Fédéral Kennedy à Colobane aux environs de 20h30 relate Libération Cheikhouna Diop 22 ans moom mii day moom lañ daal di poignardé ci ab altercation boo xam ne doon na am les sapeurs-pompiers ne daal nañu ñëw daal di koy jël si waaye moom mii dafa mujjee succombé à ses blessures maam kon dafa mujjee ñàkk at bakkan ginnaaw biñ ko évacué. Le principal suspect di A Dieng 18 ans daan nañu koy interpellé par la brigade de recherche du commissariat de la Médina dans le secteur de Ruq Fadiaye biñ ko digloo nag daan nay xam ne ni moom mii day moo def lu ni mel mise en cause daan nay xam ne nag daal daf koo def ngir venger wu ndax victime bi ci boobu nag daal da doon dal ci kawam lu bëree bëri buñ sukkandikoo ci premier élément yu enquête nag daal les deux jeunes hommes étaient connus des services de police notamment pour leur consommation de produits toxiques. Le suspect avait d'ailleurs été récemment écroué pour ivresse publique manifeste. Dieng est actuellement en garde à vue pour homicide volontaire, signalé le quotidien d'information. Pension alimentaire impayée chantage bi daan nay daanu ci ki nga xam ne moo di Alaaji Ousseynou Diouf. Le tribunal d'instance de Dakar statuant en matière correctionnelle a condamné ce 12 mai 2026 l'ancien footballeur international Alaaji Ousseynou Diouf. Le prévenu a été déclaré coupable de refus de paiement des pensions alimentaires. Il a coupé d'une peine d'1 an avec sursis et devra verser la somme de 10 millions francs CFA à titre de dommages et intérêts sur les faits. Valérie Émile Suffine Leres Bissop nekk esu soxnaam nekk esu soxna ancien international sénégalais bii nag daal na présenté woon mardi kon 10 mars devant le tribunal d'instance de Dakar agissant en qualité de représentant de leur fille mineure Kadé Diouf et reproché à Alaaji Diouf la violation des dispositions de l'article 351 du code pénal relatif au refus de paiement des pensions alimentaires. Selon la partie civile, le refus de s'acquitter d'une pension alimentaire fixée par décision de justice constitue un délit intentionnel. L'auteur ne peut invoquer ni ignorance, ni paresse, ni insolvabilité. Après plusieurs renvois, le procès s'est tenu en l'absence de la Diouf. Selon le terme de la citation directe introduite par la partie civile, un jugement rendu le 12 juillet 2023 par le tribunal d'instance au Grand de Dakar avait prononcé la divorce entre les deux ex-épouses au tort exclusif de l'ancien footballeur, également confié la garde de leur fille à sa mère et fixé une pension alimentaire mensuelle de 500 000 francs CFA. waaye ginnaaw loolee ki nga xam ne moo di El Hadji Ousseynou Diouf nag da soo respecté wul woon benn yoon. Abonné leen ngeen activé cloche notification bi te aimé vidéo bi.